Madame Marie. Ah. Fatou Wale. Awa Gueye. Macha Allah Mbaye sunu gaay. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum ñi nga xamante ne nii ñooy seetaan Bandi Gueweul chaque jeudi di ko topp ci li nga xamante ne moom mooy émission li ci ngéwél gi maa ngi béggee ñëpp di ziar ñëpp kullukum ku lim juum bala doo matale maa ngi nuyu tari xam murid yi tijaan yi macha allah fa tabaarikàlla laayeen yi di nuyu sama sang bi bala ay sa bëri sëriñ Mbàkke maaram sëriñ Abdou Karim Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér waaye macha allah fa tabaarikàlla ma leen di wax ci at bu bees bi taar kàlla le 2 janvier maa ngi béggee ñëpp di ziar ñëpp kullukum ku lim juum bala doo matale ma koy ñaan ci doole Cheikhul Abdou Karim ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na ñëpp am wér yàlla na ñëpp am xéewal yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad ma koy ñaan ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi yàlla na leen yàlla dimbali jàppale leen suturaal leen ba ku ci nekk ñibbi ci sa njaboot képp ku def ak ku deful ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yàlla na leen yàlla saafara képp ku am jàngoro yàlla na ko yàlla saafara muy jàngoro bu feeñ ak jàngoro bu nëbbu ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di leen béggee di leen ziar di leen wax bonne heureuse année di ko ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def yàlla nañu yàlla may jàmm yàlla nañu yàlla suturaal suñu réewum Sénégal mi yàlla na ci yàlla sotti réew mu nekk réewu naataange nekk macha allah réewu xéewal nekk réewu jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def may bëgg suñu DG Wuri Diallo di ko wax yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla yokkal xéewalam yàlla na ko yàlla yokkal wërsëgam télé bi nga xamante ne moom la ñu nekk yàlla falal la ko mu nekk ay télé yu bëree bëree bëri ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam baax nga gore nga nit nga macha allah kenn gënu la man de dama lay ñaanal man spécial Bandi Gueweul yi yàlla nga nekk multimilliardaire parce que boo ko nekkee rek ñun dañ ci yëg suñu bopp macha allah kenn gënu la nit ku baax nga nit ku gore nga nit ku xam sa nit nga macha allah di la ñaanal xéewal wér gu yaram jàmm naataange macha allah fa tubaarikàlla maa ngi bëggee ñëpp di leen ziar nag ci at bu bee nga xamante ne moom mooy at bu bees bi tubaar fa kàlla ñi mu bëgg ñi ma topp ñi may seetaan laaw la cet bëgg naa ñëpp ziar naa leen maa ngi nuyu caama yëngal sama xarit ba borom sama dola tubaar fa kàlla yaayu ndey sama doom ji nga xamante ne ni ma koy wax saa nii naa ko dundal wéral xàppi bés di tuyu ndey sa longue vie à toi porte de bonheur sama doom ji yow loo dund doyul loo dund mu gën a neex caama yëngal gësam mooy sa yaay waaye Seex Sàll mooy sa baay sama taw bu jigéen bi Awa Jaag la sa yaay tudd waaye nag taar kàlla soxna ñas borom Maroc la sa yaay tudd waaye nag macha allah fa tubaari kàlla ah ñaaña la sa yaay tudd mbàccu la yaayam tudd moom la ñuy jooy sama doom di dundal doomi Xadi mu ndaw ji doomu bébé faa bi doomu may doomu Bandi Gueweul yow loo dund doylu sama taw bu jigéen bi baax gën yërëm sa yaay bëgg sa yaay taar kàlla macha allah fa tubaari kàlla émission tay bi nag li nga xamante ne moom moo ko waral dama leen koy wax di leen ko waxaat te duma fàtte di leen ci demal parce que olof Njaay nee na kuy dund kenn xamu la boo deewee kenn du la jooy te pata sama dàqal pomiteer na kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fa yàgg tubaar fa kàlla ñu dugg tey ci at bu bees bi kon suñu lépp dafa war a bees ñu peese mu daal di def neex tar kàlla nag temps yëpp damay xas jigéen ñi di wax ci jigéen ñi xale yu góor yi di oser di def lu leen neex dégg naa décembre bi toj ngeen ko fu ngeen nekkoon avant tout fan ngeen nekkoon damay chuté ay tur yoo xamante ne ah dañoo baali woon la ñu wax de loolu de la ñu wax ñii nee nañ dañoo demoon ay jàng ñii nee nañ dañoo baali woon mais décembre yi ay jàng lañ tàggoo ñi ay bëgge ñëw tubaar fa kàll di wax xale yu góor yi rek leen xale yu góor yi yam leen ah ñii di tàggoo ay jàng ñii di tàggoo seen sëriñ décembre bi toj ngeen ko du ngeen estati nag du ngeen publier mugg ngeen di def mugg macha allah fa tabaarikàlla te jigéen ñi ay jàmbaar lañ jigéen ñi ay muñkat lañ jigéen ñi ay sëykat lañ ku leen jàppale ñu sëy waaye ku leen jàppale tubaar fa kàlla ñu muñ macha allah fa tabaarikàlla maa ngi nuyu tubaar fa kàlla sama mag sama xarit fajjaw borom Italie sama mag jooju nga xamante ne kaala gi yàlla nga ko ràppal kaala gi yàlla nga ko ràppal yaay fasaar kaala gi yàlla nga ko ràppal yaay Adama ak Awa di la wax ne la macha allah fa tubaari kàlla ah sama mag ji kenn du yow
macha allah xale jigéen yi nag ma leen di félicité di leen ñaanal di leen ñaaxaat rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci seen biir néegu sëy yi ndax nag ay jàmbaar ngeen ay gor ngeen macha allah fa tubaarikàlla li leen metti ak li leen neex kenn xamu ko li leen metti ak li leen neex kenn xamu ko yéen a ngi toog jàpp seen njàmbur sëy muñ te yàlla tax kon ma leen di ñaanal njaboot gu barkeel njaboot goo xamante ne macha allah fa tubaarikàlla képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci sa biir néegu sëy yàlla nga am lu la noppal yàlla nga am li nga xamante ne moom nga bëgg ci sa biir néegu sëy ci barke Seydina Muhammad yàlla jubóole leeg seen i borom kër saafonte macha allah ngeen sokkorloo ne asamaan ak suuf kenn gënu leen nee naa jéeg bi togg jéeg bi yàq wante nag tubar fa kàlla tey ci jéeg yi tas kër yi laa ñëw jéeg yi nga xamante ne supporté wu ñu njëkkee jéeg yi supporté wul goro jéeg yi supporté wu rakki jëkkër jéeg yi nga xamante ne supporté wu ñu luy njëkkee dama leen a yërëm dama leen a yërëm de say njëkke ak goro dañ cee bokk ki jur sa jëkkër soo ko respecté wul kan ngay respecté ki jur sa jëkkër ba tax nga mën a fanaanoo soo ko respecté wul kan ngay respecté wante njëkke yi bokk ak sa jëkkër ndey ak baay bu bis dikkee ñu taxaw naan la dama ne la yaa baax man bandi géwél de tarkaal la jéeg bu ma xamul sa ceeb nu mu mel jéeg bu ma xamul noo def duma la nag ne baax nga piis taxul ma naan la baax nga am naa ko jesneer bi taxul ma naan la baax nga am naa ko wante yëg gi ak respect gi ak xam man may kan xam ko jox ko nag tubaar fa kàlla sama yaay gi ndeena samba maam góor ndeena mi ci mbul ndeena mi ci seeseen aali gi ren jaaji ma jaanjëb boom ca njaasaan sama yaay ji dundal wéral lu dund doyul baaxkat bi gënkat bi ki ñu sàkkal baay bu baax waaye it sama baay ba dama koy ñaanal moom mi ñu wutal yaay ju baax macha allah fa tabaari kàlla xale yi ma leen di conseil di leen dolli di leen wax ngeen muñ ngeen sëy jaamu yàlla te yàlla rek tax àdduna amul solo njéeg yàggul njéeg yàggul yàlla mi ma tiim sedd na ne njéeg yàggul may nuyu sama góor sama xarit bëgg ma fonk ma jàpp ma di ma topp ajjuma sama waay ji faa la sa yaay tudd bawal bawal bi baax gën su ma nee yaayu faa ma nee doomu faa macha allah fa tubaarikàlla faa doon sa yaay waaye nag su ma nee bàyyu bébé faa sis day fëgg dënnam gësamu terkàlla yaayu àjjuma maa ngi naan la jeeg nga sëykat nga macha allah fa tubaarikàlla may bëggee ñëpp di leen ziar di leen ci seen wàccuwaay di leen xamal ne mooy li may wax rek mooy li may wax saa su ne rek di conseil jeeg ji di conseil tamit góor ñi suturaal leen seen jabar ki bàyyi yaayam bàyyi papaam bàyyi bépp fameem ne yow laa bëgg suturaal ko sagal ko jàpp ko ankay góor ñaa ngi yor jigéen ba tey góor ñi ñu ngi yor jigéen ba tey mel na ni sama mag ji papa Gajaga sëriñ a nga baala jeeg bi ak a mën a yor jigéen bàyyi mama aana du la dóor du la xas du la saagalum am bokk ak yow teg ci di la bégal tey nag ñu doon wàccee sama baay boobu Ousmane Gajaga Kaamil di ko wax papa lépp loo xamante ne ñaanal nañ la ko yàlla na ko yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam papa Gajaga bégg naa la ziar naa la sama mag sama xarit mbokk yaayu Isma waaye nag mbokk yaayu Matar Gajaga mbokk yaayu Ndey Taaw ki sikkul famille ki dimbali famille ki soutenir famille ki dul wax sonn naa ki dul wax tàyyi naa ki dul wax damm naa papa Gajaga yàlla na sa fan yu gudd sëriñ ña nga loo bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal baaxkat bi riskat bi tarkal la nga jël nag sa dëbbinu bàyyi dëbbee ko pap bëggoo ko mer bëggoo ko jàmbat bëggoo ko sonn ku ci nekk rek jël nga li mu moom jox ko Gajaga yàlla na fan wi gudd yàlla na xéwal gi yokku saawaan baawaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam sëriñ ña nga baalu jeeg bi tokki toogukaay bi sëy ci sëyukaay bi rek ci régukaay bi muñ ba muñ jotee jeeg gi ma leen di conseil ni leen jeeg day sadik jeeg day soxor jeeg day mën a def ay bagage am takk ay def li la saf nee naa leen jeeg ji déglu leen ma te bàyyi ma xel ku ma déglu lu neex ndax li may wax nag tubaar fa kàlla dama leen di conseil ngeen dégg démbi tey dégg démbi barki démb xale yi say leen muñ leen njéeg yàggul pourquoi mënoo leen a toog gérer pourquoi mënoo leen a toog sëyi pourquoi mënoo leen a toog muñ macha allah fa tabaarikàlla ay da ñang sama rakk ji bëgg naa la ziar naa la ñang fàll la sa yaay tudd waaye laaw la cat xadisis la sa yaay tudd waaye mbay ñang la sa baay tudd tubaar fa kàlla tonton mbay bëgg naa la ziar naa la ay da ñang sama rakk ji ma gën a leen ñëpp ay da ñang du découragé wu ci man ay da ñang du ma mere ay da ñang du ma
xoo Aïda Niang damaa bëgg ba àdduna bi dañ ma naan Thiara Aïda dalaa bëgg ma lay ñaanal sama rakk ji ci barke Seydina Mouhamed ci barke Serigne Babacar Sy yàlla nañ la langal bés mbokk yaayu ña nga jeeg bi mbokk yaayu Ami Diop mbokkum yaayu Assu waaye nag tubaar fa kal la sama waa ji mbokkum yaayu Fat Njaay chéri nday mati séeri galas ña ngi jeeg bi toog ci toogukaay bi rek ci régukaay bi muñ ci muñukaay bi képp koo xamante ne laaw la cat Adja bëgg naa la ziar la rakko Aïda Niang xaritam Aïda ku ma xool ci yow mere ma waaye yow it ku la xool ci man dalay mere gis bëgg yàlla moo koy def ci jaam bañ ci jikko la yaayi papa maa ngi ñaan nga dund ba sa doom ji ñu lay teral ci moom sama rakk ji ma bëgg sama rakk ji ma tippoo sama rakk ji ma féetewoo yow fal la sa yaay tudd waaye xaddi siis la sa yaay tudd sama rakk ji mbokk yaayu Ousmane mbokk yaayu Galas Niang mbokk yaayu Mamadou mi ñuy jooy te noppee gunu tubaar fakkal la sama rakk ji bëgg gi ma bëgg bu may wax ci yow damay insister su may wax ci yow damay taataara su may wax ci yow damay dem kenn du ma téye Aïda Niang sama rakk ji barke alxuraan ku ma bëgg na ma bàyyeeg yow yaayi papa sama rakk ji amal jàmm yow ku la yéene jàmm sax day am jàmm rakki ku mbëgg a jege ji yaayi Baye Zane Aïda defal lu la neex ba kenn laal la doomu yaayu tubaar fakkal la Ndey Jaañ sama doom yow ak Ndey Jaañ macha allah law la cat mu bëggee ñëpp nag daal di ziar ñëpp di la wax ne la Aïda at bu bees bi sama rakk ji yow laa koy ubbee ndax nag benn bu la bëgg jar na nga daw ba dee ngir fukk yi la bañ ñang te danga maa bëgg ba àdduna xam ko fu ma tourné ñu ne ma bandi géwél Aïda su may émission amoo jàmm su may nekkee ci géew amoo jàmm su may def live amoo jàmm Aïda lu ma ne yaa ngi ci sama rakk ji yàlla boo tàggoog teraanga yàlla bu la kenn yërëm ci barke Seydina Mouhamed ak képp koo bokkal ndey ak képp koo bokkal baay ña nga baalo jeeg bi séeri wëli bégg naa la ziar naa la macha allah fa tubaarikàlla séeri ndate jeeg bi séeri ma koddu kenn du yow maa ngi bégg ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne leen tey sama émission tey bii damay yee jeeg gi waaye tamit damay waxtaan ak samay nit ak ñi nga xamante ne ñoo ma bëgg di ma sentir di ma topp fu ma nekk nu fekk ma fa macha allah fa tubaarikàlla bégg naa la Aïda sama rakk ji ziar naa la di la wax ne la yàlla na la yàlla may mbër te bañ a doon mbër muy dóore doon mbër mu bari jom mbër mu bari valeur mbër mu am fulla personnalité dignité moom laa la yéene bu keroogee ku ko fekkee ku ne sa màkka taxaw sama rakk ji tarkalla may wax xale yu jigéen yi ne leen macha allah fa tubaarikàlla am leen fulla am fayda gëm seen bopp jigéen dafa am valeur jigéen dafa am personnalité jigéen dafa am dignité mbaa xam nga ne lépp ci àdduna amul lu ci jomb jigéen oto yi ci jigéen ñi kër yi ci jigéen ñi fatti lan or bi ci jigéen ñi ngalam yi ci jigéen ñi billet de avion yi ci jigéen ñi tarkal la bari jom bari valeur nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay gëm sa bopp nangoo liggéey xoolal Mame Ndiaye fi mu nekkoon ak fi mu ñëw tey lu ko may gëm boppam ne man damay dem kenn duma tee xalal boppam yoon wi taalibe Sëriñ Fallu yaayi Sëriñ Fallu bul fëgg sa dënn bul gaaw ne mën a Mame Ndiaye li ma la nawee peuple bi li wax ji bari yaa ngi def li mer mi bari yaa ngi def li lang di daar yaa ngi def barki démb li nga def baadoolu du ko def waye du ko def manka mënu ko Mame Ndiaye riig sa rakk oto réew mi coow li bari ambiance bi tëgg nga ne dégg toog maa yërëm ku la bañ maa mbarke Alaaji Fallu maa yërëm ku la bañ li ma taxaw di ko wax nag junni yi taxul ma wax ko def bi taxul ma wax ko damaa wax àqul bil àqu ñu bokk Sëriñ Fallu bokk Sëriñ Abdou Karim bokk lu nu bëgg nga gëm sa bopp toog liggéey ma gëm sama bopp toog fatte lan ku nekk ak li la yàlla cëralee te taarkal la ku xeeb sa juddu ñaaw waaye ku bëgg sa defin ñaaw maam nga bëgg sa bopp bëgg say rakk Mame Ndiaye yaayi Sëriñ Fallu maa ngi lay ñaanal ci doole Sëriñ Fallu ku la xaar yàlla na xaddi maam xam nga ni da ngay dundal xol yi ku stressé wu bu la déggee day xappi ku am problème bu la déggee day ree nga baax gën yaa ngi ci social yi yaa ngi ci def lu baax le jigéenu Issa Torino su ma la ñemee ba toog ci télé bi rëkk la nag Issa Torino sama doom jee tax ma rëkk la borom Pikine sama doom jee ma ñemeloo ci yow sama doom jee ma la bàkkuloo Mame Ndiaye li ngay dund ak Issa daf ma koy wax sama xarit la loo def ak Issa daf ma koo wax yàlla boo tàggoog teraanga Issa ma ko déy nag fàtte lan ma taxaw ci télé bi rëkk la àdduna di ko seetaan maam bul fëgg sa dënn bul gaaw ne man a li lépp yaay ko waral liggéeyu ndey pikir la ci doom doos bi yëg si la man dama ne liggéeyu ndey bitig ku réglé perte laajal sa yaay nu mu sa yëg sa baay liggéeyu ndey bitig nga bari valeur bari jom Issa Torino nee na moom de dalay ñaanal jàmm wërsëg ak bànneex ndax ku ko bëgg nga ku ko sagal nga ku koy tiitaroo nga ku ko yërëm nga te sama doom jooju nag jëng saala ci roma jigéen way ndeeg joor
Ramatu la sa yaay tudd sama doom ji mbokkum yaayum nday yow bul fa gis a dënn bul gaaw ne ma ne loolu liggéey jox nga ko sa yaay turi loolu liggéey rek jox nga ko sa yaay toog bari valeur bari jom bari personnalité bari dignité loo yor joxe nga ko sama doom ji amal jàmm loo ñëwul nag baaxut loo daggul rafetul borom complexe Khadija borom Pikine si sa door la yor ni lay def mu mën a ñëw sama doom ji yàlla na loxo bi wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ma leen di wax nag tamit ni leen bu leen di fàtte lii nga xamante ne mooy lëmbali géwél jëf fële lay amee ca Wakhinane Nimzaat Kan moo koy def Abdou Ngom moom moo koy def tous les jeudis ànd ci ak kan bandi géwél ne ko ci yow laa koy jox nga dooleel ma bégeel ma ziar ma xale yi takku leen ba mel ni naanaa pañe yaa ngi fa or baa ngi fa lëmbal ju saf sàpp la ñuy def boobaa ngeen xam ne bandi géwél mën a lëmbal Marème Ba lëmbal ji doo ko gañe te ma ne fi xalaatoo koo gañe Marème Ba mbokku yaayum gedda ak mami doo gañe lëmbal ji maa koy gañe waaye nag tubar fa kàlla may nuyu sama mag gi di bëgge sama mag ji Binta Mbay moo ma yóbbu fële ca nu dëkk ba tuddati sax mbulaxe moo ma fa yóbbu macha allah yaayi faat ma taaw waaye nag laaw la cat laaw la bët laaw la xel macha allah yaayi ndey ndumbe wax dëgg yàlla séeri yuusu dëgg neexut séeri yuusu dëgg neexul yaayi Fatma waaye nag yaayi macha allah fa tabaarikàlla sëriñ Fallu baax nga bëgg nga ma sagal nga ma soutenir nga ma séeri yuusu barki dem nga ma yóbbu fële loo ma may ay junni la loo ma may ay pis la loo ma may bul yàlla boo tàggoog teraanga waaye nag tabara la sa yaay tudd mbokkum yaayu mbayang jëng amal jàmm wéral sama xarit sama mag defal la neex ba kenn laal xale jigéen yi ma leen di wax ne leen bu leen fàtte sëy leen te yàlla tax sëy leen te yàlla tax muñ leen te yàlla tax àdduna amul solo te képp ku sonn ci sëy rek doom dina la teral képp ku sonn rek ci sëy parce que sëñ Fallu doom dina la teral xale yi muñ leen ay jàmbaar ngeen ay sëykat ngeen boo bala nga koo xam nga yeewu 6 heures du matin dugg oto jigéen mbaa 4 heures doo bokk góor oto jigéen rek ngay bokkal oto ñuy daw ngir lu ñu indil njaboot gi di daw ngir suturlu di daw ngir lu ñu sagale seen jëkkër di daw ngir lu ñu indi ci biir kër gi kon nag góor ñi yërëm leen seen jabar yi sagal leen seen jabar yi soutenir leen seen jabar yi te xam ne amoo leen lu dul ñoom yaay dafa foor bu doonul woon ak yaay doom du am bu doonul woon ak yaay kenn du juddu bu doonul woon ak jigéen kenn du bañ lu kenn du def lu la neex kon suturaal leen ñu sagal leen ñu xam leen ñun ñooy kan may wax nag macha allah fa tubaarikàlla maa ngi ñaanal ñëpp di bëgge ñëpp di ziar ñëpp képp koo xamante ne nii rek def naa faute ci li nga xamante ne moom laa koy wax xam leen ni ci man la wante bu wax ji juboo ba ku nekk di ko sentir xam leen ne yàlla suñu borom moom moo ko waral te moom moo def li nga xamante ne moo ko tax may taxaw di wax nit ñi di ma déglu kon ñooñu mënuma leen a fay ñi nga xamante ne ñoo may topp ak ñi nga xamante ne bandi géwél rek la ñuy sentir bandi géwél rek la ñu bëgg barke alxuraan lu bandi géwél waxul safu leen lu bandi géwél waxul neexul lu bandi géwél deful mënuma leen fay ma koy ñaan ci doole Seydina Muhammad ci at bu bees bii yàlla leen yàlla defal jàmm yal nañ am jàmm yal nañ am jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad Sénégal jàmm rek a fi war a xaw Sénégal jàmm rek a fi war a am ndax dëkku naa tànge la dëkku jàmm la dëkku salaam la kon yal nañ ko yàlla may ci barke yonent bi may wax nag suñu président bi yàlla na fi yàgg bu baax a baax macha allah fi tabaarikàlla yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def ci barke alxuraanul karim may bëggee ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne leen macha allah fa tabaarikàlla pata sama dànqal pombiteer na kon ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fa yàgg dukk xel yomb xel la wante melas mooy waa ji may wax naan may sama rakk sama xarit ku ma bëgg ku ma sagal ku ma soutenir yaayu papa seen mbokk yaayu ami Gambia mbokk yaayu Anta Géwél yaayu Ayda Diallo macha allah yaayu mama bébé fa may sama rakk ji ma lay dogul ci doole Sëriñ Fallu ci weer bi yàlla nay sa weer at mi yàlla nay sa at ci naataange gi ci mbégte gi ci lépp loo mébét ki sa xol ak lépp loo bëgg ak lépp loo yaakaar ci jàmm yàlla na la ko yàlla defal sama rakk ji maa ngi koy dogg ci doole Sëriñ Fallu di ko dogg ci doole Sëriñ Abdou Karim sama sang bi may at bi yàlla na doon sa atu mariage ci barke Seydina Muhammad
sama xol laa ko tibbee sama xol laa la koy ñaanal te àdduna bi yëpp a ngi koy seetaan te ñëpp nee nañ amin yaayu Papa Sène bari jom bari valeur bëgg ngóora yàlla nga dund ba sa benn boobu di la teral yàlla nga dund ba Pape di la jox bien màkka respecté nga say mag xam nga ñun ñooy kan jox nga ñu li ñu moom jox nga ñu cër may yow macha allah mënuma insister sax ci yow parce que day am nu mu demee sànq danga maa envoyé benn vidéo ma seetaan ko sama yaram bi di daw ma seetaan ko sama xol tooy yaayu papiko macha allah yaayu àlla taaw yaayu Tafa Cuun maa ngi lay bégg di la ziar Tafa Cuun sama doom ji ma lay wax ne la yow tamit macha allah fa tubaari kàlla séeri awa jéeg ba ca Touba toog di muñal sama doom ji puusoo paasoo sëriñ Tuubaa wutoo far boo amee naqar war na ko kenn xamalu la dara sama doom ji yàlla na la yàlla defal jàmm nga dund lu baree bari ci barke Seydina Muhammad di leen wax ne leen macha allah fa tubaari kàlla beneen jeudi beneen émission ak bandi géwél di leen wax naan leen macha allah dund leen wér leen ci année bu bees bi allez bye bye. Awa Gueye